asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi ñu topp ñu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkee leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu defal ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli xaalin seen jataayu asraar kenn ko defal di seen mbokk Serigne Mamour Sylla fi de asraar tey ñëw ak yéen jataayu am solo yu ñu nar a tàmbali tuddee ko as-sirrul ahsam mu jataay yoo xam ne dañ leen di jox secret yu mag ci biir waaye itam jàngal leen lenn ci xam-xam xawaatim ak ismullahil ahzam ak ilmu adat ak ilmu ruuf ak mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ni lu aju la ci asraar liñ ci xam ñu laay bil nañ suñ kéem kàttan incha allah tey nag ci jataay bi ñu ñëw balaa ñoo dem ci tableau bi lañ leen di jox secret bu mag boo xam ni dafay def li sha'ri waaye itam da koy dindi ci yaram incha allah secret boo xam ni day jëñ ak njabar ci doomu aadama maanaam kenn du la liggéey ba jàpp la kuñ liggéey ba jàpp ko itam su ko jëfandikoo suñ borom dana ko daldi musal ca loola defal ko ak feex ci aw yaramam incha allah ndax njabarkat yi ñoom seen mbir mooy di yàq doomu aadama tey jaral na leen lu ne ñoom daal nañ leen fay rek incha allah njabarkat moom gisul yàlla gisul yonen moom nañ ko fay rek moo tax itam am lu la mën a musal lu dox sa diggante ak ñoom nekk kiiraay ba duñ man ci yow dara incha allahu taala lu ma ta fàggu la moo tax ñu leen koy laay bi tey waaye ala kulli xaalin nag loolu alquran moo ci gën moo ci féete kaw ci loo xam ne moo dox sa diggante ak njabar ndax bu ngeen xoolee njabarkat ci misaal rek li lay won ni njabarkat moom fay ko rek ba nga xoolee Firawna bi yàlla yónnee yonente yàlla Muusa ci moom Firawna lankal yonente yàlla Muusa ci mbooloo mi ko wër jaay ko bam jàppe yàlla bam tëkkoonte ak Muusa ba joxante ak moom randiw muy dig daje boo xam ni dañu war a jëflante boobu Firawna dafa woo ay njabarkat pour ñu jabaral ko ndax jàpp na ni Muusa mi ak jabar la yor day ne moom ji ci xalaatam bu wooye ay njabarkat rek mën na koo laaju not te fekk Muusa yonent bi yàlla boo xam ni ci kàttanu yàlla lay jëfe booba nag Firawna ba mu waxee njabarkat yi ba pare njabarkat yi dañ ko wax lu am solo moo lay xamal ni njabarkat moom ala kulli xaalin fay ko rek waaw muy waja ash-shaharatu Firawna xaalu inna lana la ajra in kunna nahnu al-ghalibin njabarkat yi dañoo dikk ci Firawna daal ni ko ñun nag lan moo ñu ñel lan nga ñu jox bu fekkee ñun ñoo not waaw mooy loolu mooy fekk yow loo ñuy jox gannaaw buñ notee Firawna nag leen xaale naam innakum isan la min al-muqarrabin wax leen yéen bu boobaa da ngeen bokk ci ñi nga xam ni ci ñuy gën a jige maanaam ci ministère yi ak yu demee noonu ñu sawarta nag ba tax ñu dem waaye amuñ ca ndam ndax boo demee ba ca biir da ngay seen suñ borom di wax xaala Muusa mooy bañ sànne palama alqaw bañ sànne seen buum yooyu yoroon ak seen biir da ngay seen suñ borom wax ne xaala Muusa maam dalal xel mi xaala mu wax Muusa ne ko yow Muusa na nga xam ne kat maa jixtum bi sihru luñ indi ci njabarkat inna allaha sayubtiluhu waaw inna allaha sayubtiluhu naka yàlla dina yàq loolu inna allaha la yuslihu amal mufsidin yàlla du yéwénal jëfe wa yàq te njabarkat yi ay yàqkat lan moo tax boo ñëwee képp koo xam ne yaakaar nga dañ laa njabar nga ñëw wëlbati ko ci alquranul karim sàkku njabar googu neen yàlla neenal ko maanaam yàlla yàq ko kooku xelam war naa mën a dal insha allahu taala ndax inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amal mufsidin insha allah nga sukkandiku ci loolu ci barke alquran nga ñaan yàlla yàq ko ndax njabarkat yi dafa bëri façon am na ñoo xam ni dañuy bind turu nit def ko ci bàmmeel nit kooku day daal di faatu am na am turu nit la ñuy gas ak benn ba jot ko ci yenn heure yi yóbbu fa ay xal taal ko fa kooku tàqali kooku sagoom fu mu toll yaramam di tàng mu tëdd feebar ba keroog muy dee du am njariñ am ñoo am dañuy dagg ab reen nit ko jaare fa dee waaw mbir yi noonu la amee ci lépp ba ci xeeti xam-xam ay sax am na xeet yoo xam te ni ay yàq la waaye nit waru koo jëfandikoo ndax itam li tax nit waru koo jëfandikoo mooy dafa mel ni jaasi rek
jaasi moom yow mi ko jënd mën nga ko yor pour da ci lottal say xar ak say nag ngir mën koo jëfandikoo, waaye jaasi jooju mën naa rey nit. waaye rey ci nit nag daganut, bu ca rey nit mukk. da ngay xool la ca dagan muy jëfandikoo ci say xar ak say nag ak say bëy ak xeet yooyu ak leneen lu mel ni gorog yu mel noonu nga jëfandikoo loolu ndax loolu moo ci waaye boo ca rey nit da ngay am bakkaar. moo tax asaraar boo leen loo seen ñu ne la am na njëriñ ci asaraar rek am na ko bam boo fi jaaree mën ngaa lool. da ngay seen yenn xeet garab yi lu mel ni salaan dañ ci def kaaraange. par exemple sax bu dee góor dañ ci yokk kattan góor salaan danañ mën a tox secret bi incha allahu taala, xëy na du yàgg. waaye niñ ci joxe secret bi tam am na ñoo xam ne noonu lañ ci yàqee ndax salaan ni mu gaawee jooy noonu am na ñoo xam ne dañ ci am na lu ñuy bind buñ xaree salaan def ko ci buñ bëggee jigéen ji fu mu toll di gis régal nga xam ne dootul mën a seq kenn. xam nga loolu yàq àdduna loolu baaxul lekkul leer, waaye dañuy wax xam-xam rek ne loolu am la. buñ ko booleeg salaan moom jigéen gi moom saa yu ko borom këram jigéen rek deret ñëw, saa yu demee ba am yaakaar deret ñëw. ni salaan di gaaw a jooyee noonu lay gaawee génne deret. loolu wala yaasu billah loolu nag képp kuñ ko def moom incha allah buñ jokkoo danañ ko ci defal saafara, wala du ñàkk sax dañ mas a joxe yi nga xam ne day dindi yooyu incha allahu taala ala kulli alin. waaye nag lii ab leeral la rek ngir xam ne njabar lu am la, ay yàq itam lu am la, ba tax na ku ne war ngaa farlu ci kaaraange. kon siru kaaraange bi ñu leen jox suratu yaasin la. da ngay bind suratu yaasin bu njëkk bi ba'da kulli aaya fi suratu yaasin nga dugal ci waradallahu alladina kafaru bi xaydihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu almuminina alqital wa kaana allahu qawiyan aziza. yaasin ñaareel bi nga dugal ci qaala Muusaa maa jihtum bihi sihru inna allaha sayubtiluhu inna allaha la yuslihu amal mufsidin. yaasin ñetteel bi nga dugal ci ba'da kulli aaya fi suratu yaasin nga dugal ci suratul falaq ak suratu naas ba yaasin bi àgg. mbokk yi lii képp ku ko jël def ko saafara, gannaaw boo ko defee saafara nga wut téeméer ak fukk ak benn te mooy 111 min adadu kaafi ci dégg sump. garabu sump dañ leen ko leeral mooy garab gi nga xam ne nit ñi xam nañ ko sump bi ñuy màcc te itam bant yi muy am li mel ni ay car, bant yi car bu ne dafay am ay dëgg yooyu nag ci ngay wut lu tolloog 111 takk ko ba mu dëgër nga def ko ci biir saafara bi sangoo ko juróom-ñaari fan. kooku loolu képp ko def njabar jum fekkoon ci sa yaram lu njabar li ay bu neex yàlla suñu borom yàlla dina ko dindi bam set bi ci barki alxuraanu karim. bu fekkente itam danga koo sangoo itam dana la musal ci ak njabarkat incha allah. ba léegi itam mën nañ koo def ab téere takk, waaye boobaa da ngay wut déggi sump benn bi da ngay wut daat koy defal lemale ci biir téere bi def ko tomb ak juróom-ñaari kaw. loolu kaaraange gu màgg la goo xam ne ñi ngi leen koy laay bi rek yéen mboolem mi nga xam ne yéen ñu tab. kon ngeen taaxeelu nag ñu dem ak yéen ci tabla bi su ko defee ñu suñ kem kàttan ci laay biir leen ci xam-xamu xaatim incha allahu taala.